asalaamaaleykum wa rahmatulah ñu ngi nekk ak Serigne Sall Ndigal Thioune di ñaan mu yàgg fi lool te ànd ak wér ba liggéey bi nga xamante ni mi ngi koy ànd ak mbokku taalibe yi mu dali seen ngërëm ak tawfeexu Serigne bi. Thioune ñu ngi lay siyaar bu baax waa fondation ànd jëfa Serigne Saliou muy kuréel bi nga xamante ni li naan daanaka Serigne Saliou da lay boole ak ñoom ndax keroog bi nga xamante ni dañ doon def suñu ziar général fële sa kër Serigne Saliou ga fanaan la fekk sëkk ba tamit ñu fekk la fa Thioune yan kàddu nga yëkkati si bis bi. maaleykum salaam wa rahmatullah maa ngi leen di fay maa ngi am mbégte lool di yëkkati ay kàddu di la tontu ci loolu ngay may wax fekk mu fii ci Xelkom nag Serigne Saliou woo ko sos ngir dimbali jaam ñi ngir liggéeyloo ñu ci sëriñ bi moom nag li ma ci gën a neex mooy tey jii ñoo fi tabbee sama xol ak sama xel yëpp daa delluwaat te sunu jàmbaar ja sunu sang ba Cheikh Béthio jàmbaari Xelkom kooku bu ñu naan jàmbaari Xelkom bu ma déggee ñuy wax jàmbaari Xelkom di ko moyele keneen ku dul moom day mel ni ay reer may jàpp ndax moom day ba muy tabbi Xelkom booba Xelkom la ñuy toj Xelkom di dëjjati ëkk yi ngir sëriñ bi man fee samp ay daara ci jamono ju jafe jamono ju ñàkk ndox jamono ju ñàkk ay yoon jamono ju tàng Xelkom doon barab boo xam ni doon barab bu nu yeb léegi la Xelkom neex ca boobee dañ ko daan àndandoo ak moom kon muy lu nu miin ngir ndax moom moo tax ngi ñaan fa mu ne ndey ma nga ca ay xéwalam ma nga jegal ñaale sëriñ ba la ñu de wóor nañu ni moom ngërëmam saaw na ma nga ca tawféex waaye nag ñu ngi ñaan sëriñ Tuubaa fayal nu ko ndax lii ñu am moom rek a nu ko may liggéeyam bu barkeel boobee ca sëriñ Saliou moo nu may tey nu toog fii di barkeelu ca noonee mu daan def daan tabbi Xelkom dafi def ay weer waaw booba da daan ñëw def fi weer ak nang ndax booba moom rek a fi ne tool yi dam daan bari Serigne Saliou moom la ko daan jox mook dongay tërbiye yi mu jeexal fi dooleem takk loolee nag moo barkeel ba tey mu demee nii mu demee Serigne Saliou ci baatinam ci sañ-sañam def ko nii mu ko def muy rogalaat ba ci Serigne Cheikh nag mooy Serigne Saliou ci lu wóor ndax loolee nu miinoon loolee mu ñu nàmpataloon ca moom Serigne Saliou ca loola rek la nu nàmpatal ci loolee rek la nu jaarale moo tax danañ ko topp danañ ko yaakaar danañ jëf ay ndigalam fu nu woo danañ fa dem danañ ko wéetal ci li ñuy nekke ndax dimbali nañu ñooñee ñu nga foofee waaye ñu ngi ni jàkk ci ñun waaye loolee wéyale na ko ci ñun te mu ngi nu téyel boppam dimbali nu di ñu woo ci liggéeyi Serigne Touba yu mel nii di ñu woo ci tool yi di ñu woo ci biir kër Serigne Saliou di ñu fa jëfloo di ñu ñaqloo ci toolam yi di ñu defloo ci jëmmam ji loola nag mënuñ ko koo fay moo tax bu ñeboo ñaan mu yàgg fi téwér ndax liggéey bi ci Serigne Cheikh rek la des waaw moom ku bëgg a liggéeyal Serigne Touba boo ànd ak moom di nga liggéeyal Serigne Touba kon nag maa ngi ndokkeel ñëpp rek di wax ji moom lu mu bari da mënoo wax lépp waaye li ci ëppoon solo wax naa ko mooy ndimbal loolee nga xam ne rek am nañ ko ba tabbiwaat ci tool yi waaw jërëjëf Thioune si kàddu yi am solo yoon comme ni nga ko waxee rek yaakaar naa ni képp ku ñëw Xelkom rek war nga ñaanal Cheikh Béthio Thioune bu baax a baax sant ko bu baax ndax moo yaatal lépp ba ñun ndaw ñi mel ni ñun talun dara jamono bi lu ñëw Xelkom Thioune yan kàddu soñña nga yëkkati jàllale ko si ndaw ñi ndaw ñi xanaa ñu sàmm seenu taalube fexe doon ay murit di sàkku ngërëmul sëriñ bi ku topp sëriñ bii nag tàmbalee ci moom yem ci moom jàpp naa ne ndaw li nga war a mel ci sag ndaw boo toppee sëriñ bi jox ko sag ndaw mu téyel la sag mag
waaw defal la lu fooxa sa njot defal la loo mënoon a wutil sa bopp te mënoon a dem te doo ko am foofee rek lay soññee mooy ñu sàmm sunu taalube amaat pëstëf ci yëf yi te xam ne lu dul liggéeyal Serigne Touba ak nen wasalaam